ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ويمنه لي نصر وخادني بالكرم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi wooteeb Serigne Saliou Mbacké di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké jëm ci góobu toolu dugub yu Xelkom. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké woo ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak waa këram góobu toolu dugub yooyu Xelkom. ñoo ngi ko woote ci gaawu fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum 2022 Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ci woo mbokk jullit yi mbokki taalibe yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi di ci jiital Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké xalifa Serigne Modou Adjara Mbacké waaye itam nekk xalifa Serigne Amdi Moustapha Al Karim Mbacké ak mboolem waa kër Serigne Modou Adjara Mbacké yépp. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ci woo mboolem waa kër Maaram yépp, mboolem waa kër Mam Balla yépp, waaye di ci woo mboolem mbokk jullit yépp ak mboolem mbindeef yépp sax. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mi ngi leen di woo ci xéewal gi ci xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci góobu toolu dugub yooyu Xelkom. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat nekk jamono ji ñu wax ak yéen bitim réew waaye battala woon na liggéey bi ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci njiitalu Serigne Khadim Mbacké Maoul Hayaat di taawam waaye itam ci njiitalu Serigne Saliou Mbacké sultaanu arifin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki seetaankat yi kon ñu dëgtal leen woote pa Cheikh Gora Gueye di jëwrinu Serigne bi waaye itam buñ ci jógee dëgtal leen woote pa Serigne Abdou Thiam di jëwrinu organisation buñ ca noppee dinañ leen dëgtal woote pa Serigne Babacar Diop di jëwrinu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci kër Mbay Fall ak soxna Ma Awa Mbacké mu Serigne Amdi Moustapha Al Karim. buñ ca noppee déglu kàdduk Serigne Saliou Mbacké sultaanu arifin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi jël kàddoom ci turu jëwriñ yëpp kon ñu ngi soññ mboolem jëwriñ fu ñu mën a nekk rek ñu waajal liggéeyu Xelkom bi nga xam ne mu ngi sunu kanam di àllarba ñaari départ lañ koy def àllarba ak alxames bu ko defee fu waay mën a nekk rek ci jëwriñ yi mu soññ ci mbooloo mi ne liggéey bi sëñ bi moo ci njëkk a tàbbal addiyam kon loolu ab soññee bu rëy lay doon ci ñun fu waay mën a nekk rek am yitte ja ak Pastef bi war a mën a tàbbal war a mën a fekk ci ko ci loolu ba liggéey bi li mu ko bëggee ñu amee ko lu koy suñu jot kon ñu ngi ci woo ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ak soppi yëpp ak am di jàmm yëpp te li waay daan def ci li koy weesu bu ko woy ko yokkul bu mu ko wàññi kon ñu ngi ci woo góor jigéen mag ak ndaw départ yi àllarba le 12 octobre ak le jeudi 13 octobre incha allah yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm te day ci tawfeexu sëñ bi. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax ñu ngi yëkkati sunu kàddu di woo mbooleem jullit mbooleem mbokk taalibe mbooleem wëllëre ci liggéeyu Xelkom bi ñu dëgmal te ñu jot ci ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu am yéene taxawee ko nu kawe nañ ko daan taxawee at yi weesu loolu nag dañ ciy woo ñëpp mbooleem fu diwaan nekk te aju ci daara ji jëwriñ dafa nekk ñu ngi koy sant mu dajale mbooloo ma te soññu leen ci coordination bi boo defee diwaan bu ne na wutal boppam oto buñ ko mënee am buñ ko mënta am ñu dem ba fañ ci mën a am ñu yëglu ci alaaji Góor ak alaaji Asan bu ko defee ñoom ñu xool nañ leen ci taxawoo ba mbooloo ma mën a dem ci dem bu teel kuréelu Baye Maoul Hayaat yi ñun ñi nga xam ni tedd ki moom la teg suñu loxo la teg wàllu bernde yi am nañ yéene taata bu soobee yàlla jiitu ji Xelkom lépp lu jëm ci waajtaay nag moo xam bâche la moo xam yi ci aju yëpp danañ ko def en place ba nga xam ne képp kuy ñëw di liggéey si la nga fa war a fekk ci li ngay ajowoo lépp danañ ko fa taxawal balaa mbooloo mi dégg si kon nag li ñuy sant mbooloo mi rek mooy ñu mbooloo yi nañu takku te ñu ñëw wuy si ba pare bu ñëwee ñu def ci yitteeg Pastef ba nga xam ni tool yi lu muy yaatu ak lu mu bari tamit ñu mën koo liggéey bu set liggéey bu rafet liggéey boo xam ne ànd ak Pastef ba pare lippi ko ci àjjuma ji bu ñu xëyee lippi ko daal di wëlbati ko ñibbi si jërë ngeen jëf. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñun samay mbokk taalibe maa ngi leen di baal wax di ñaan yàlla mu defal ñu lépp ngëneelu àdduna ak lépp ngëneelu alaxira di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ñaan yàlla dolli ko xéewal dolli ko tawféex dolli ko taysiir liggéey bi nga xam nag moom la teg suñu loxo ñoo xam ne bërëb boobu ñu jëm bërëb bu jaamu yàlla la kon nag bu ñu demee dañu matal ay teggin matal ab yar te kayal suñu yittee te xam ni yoonu murit yoonu noflaay yoonu coono la ku sonn nag mën ngaa dallu ba mën a amaat kàttan pour delluwaat ci liggéey bi di ñaax nag waa kër Mbay Fall yi nga xam ne ñoo nekk sama diwaan wala suñu diwaan
waaw ñu xam ni daal lu baax lu mas a yomb képp ku la koy yombal moom mooy ki la koy xañ waaw yàlla defal tawfiix defal nu taysir defal nu sax daari nii jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sama mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare ak Cheikh Ahmadou Mbacké Mamoun Hayaat ñu dox liggéey bi muy Xelcom bi moom lañ leen di woo suñu mbokki jigéen ñi yëpp ñu ngi leen di woo ci Xelcom bi na ñëpp ñëw ñi mën a lippi ñi mën a togg ñi mën a ne ca roon ma kenn ku nekk daal loo mën a jàpp rek na nga ñëw te jàpp ci liggéey bi te xam ne liggéey bi liggéeyub Serigne Touba la lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal ndax Serigne bii koy def kat doy na ci royukaay ndax Serigne Modou mii ba mu ko daree def yàgg na te at mu jot mu ne mu dàq ma ca des te du ca def lu mën mukk di da ca def ba def ca lu mënut ànd kook ay dongaam ñoom ñëpp ñu jàpp ci liggéey coo te yàlla tax maa ngi woo soxna Waalo Mbàkke Serigne Amdi Mbàkke ak soxna Waalo Mbàkke Mbaye Seex Mbàkke ak soxna Awa Gajaga soxna Moomi Mbàkke maa ngi koy woo maam Anta Mbàkke yéen ñëpp ak sama mbokk ci la yi ñëpp maa ngi leen di woo soxna Faala Mbàkke sama kër nijaay ñoom ak ñëpp ak waa Njaarim waa Tuubaa kenn desut ak waa Daaru Musi yéen ñëpp sëñ bi woo na leen ci na ngeen ñëw ci jàmm ak salaam delluwaat ci jàmm ak salaam yàlla nañu yàlla defal ñu fekke ko te tal ko ci barke borom Tuubaa kenn ku nekk da nga def ba def loo mënut te lu ci waay def na sa bopp nga ko defal ku ci raw nag raw ba faawu liggéeyub Serigne Saliou la jërë ngeen jëf. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar di jël kàddu ci ndigalu Cheikh Ahmadou Mbacké Mamoun Hayaat ci kàddoom ci la ñuy waxee di jëlaat beneen ndigal ci Serigne Khadim Mbacké moom mi nga xamante ni moom moo ko fi wutu fii moo di fi jëmmam ci noonu tamit ci lay woowee mbokk yëpp ci ndigal lii nga xamante ni Serigne Cheikh moom Serigne Salih yëkkati na ko jëmale ko ci taalibe yëpp ci lay woowee mbokk yi ak xarit yi ak soppe yi di ci jiital xalifa Cheikh Ahmadou Hajara Murid Sadikh Serigne Fallou Mbacké di xalifa Serigne Hamdi Moustapha al Karim Murid Sadikh ak rakkam yëpp ak mbokkam yëpp sëñ bi tamit mi ngi dollee di woo waa ci la daraman gi ci loolu tamit ñi ngi woo daaray Serigne Mor Fall di ci woo sama mbokk donga yi yëpp waa njaarim gépp ci jëwrinu Serigne Salihu Ndiaye sëñ bit mi ngi digle tamit ñu demee fa pësséef te lépp luñ fay def ñu fas ci lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ndax bërëb boobu bërëb bu fajukaayu aajo la nee na buñ fa demee nañ ànd ak yéene ju sell ak pas-pas bu sell te ren tamit dafa am lu mu waxoon buñ xasee ba dem nañ ñëpp doon jëmmam foofa kon loolu war nañoo doon li soññ bu baax képp ku dem bay liggéey jàppal na yow taxawaay sëñ bi nga fa taxawee fi liggéey ba nekk mi ngi nekk Daaru Salaam ñu ngi ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm te ñëwaat ci jàmm ak salaam liggéey baa ngi noonu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokki taalibe yi ay oto dinañu fi bàyyeekoo ci diggante àllarba ak alxames dinañu bàyyeekoo ndakaaru fu mel ne Kër Mbay Fall ak di foncé bàyyeekoo itam ci Thiès Mbour Njaareem Touba Manarul Xuda Touba Mbarassane Kaolack Fatick ak yeneen i diwaan yu nekk ci biir réew mi ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu mën nga jokkoo ak numéro téléphone yi affiché ci suufu écran bi mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki am di jàmm yi Cheikh Ahmadou Mbacké Mamoun Hayaat mi ngi féddali ab wooteem ci liggéeyu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ci góobu toolu Xelcom di woo ñëpp ci xéwal gu màgg gu kawe gu tawféexe gi yéene ci ñëpp bëgg ñëpp wuy si ñu liggéey ko nañ ko daan liggéeyee daje ci ak ngërëmal sëriñ bi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu